bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin wa ala khayri khadimihi dhil habli al matin wa ala man iqtafa atharuhu ila yawmi ddin. mbokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw bi nu santee sunu borom subhanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñuy jaajëfal Cheikhul Xadim moo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel si weeru tedd yi mu nekk di Cheikh Rajab fart di weeru mag yi bari ngëneel di weeru subhanahu wa taala dafa nekkoon chehrullahi chaabanu chahri ramadan chahru ummati sallallahu alayhi wa sallam. rajab weeru yàlla, chaaban sama weer, ramadan di weeru sama xeet. di ndokkeel ñëpp waaye di jot li ndigal ñu bari ñoo tàmbale ndigal lu bàyyikoon ci sëriñ bi mooy di yenn mbokk taalibe di def mooy def ndiiraan di dox ci oto bi waa di dajaloo di ko wër loolu suñu sañoon di ko sëriñ bi waxoon na ko bu yàgg gën a lu am murid nag lay tax baat bi dëgg ci moom bi iraada gi dëgg ci moom mooy jëfe ndigal ak bàyyi tere ñëpp lu sa bokk la muy wax mooy loo ko digal ma def ko loo ko tere ma bàkk kon nag ab murid la koy jariñ mooy topp ndigal noonu ñu def di dajaloo di sow di topp ci oto beeg di ko dogale la ko doom ji di ko fekk ko nuyu loolu joxe ndigal ci nekk su gën a lu ko su sañoon nag di soññee bu baax a baax di ko fàttali bu baax a baax sàmm war na baax bi ci la bokk saa su nekk di ci soññee su ko defee nag waxtaan yi la ñu tàmbale woon ca gannaaw la ñu wéyal ba tey loolu ci sëriñ bi waa ni mu liggéey la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon ay majaalaat yu bari yi mu ko liggéeyal boo ko cee dal sunnaam kon nañ ca war a tàmbalee te ni mu ko liggéeyale ci yeesal diineem tasaareel ko sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bi dafa xool seetantal ci jamonoom gis nga gudd sunna ak bari bidaa yi néew ngëm yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sori guñ sori diine dëgg mooy lam doon wax ne hada wa innama alayhi almuqtafa li kasri jahli ala nnaasi ixtafa mu ne di yëgal ne day la salaasu yi doon muy diine di sunna su wér su set wicc xam ne lu nëbbatu ngir bari gi réer bu nekk ci nit ñi. tanabbahu ya ayyuha shubbaan xaadakum ila al-huda al-mannaan li anna sunnata nabiyina al-amin alayhi afdalu salaati kulla xiin هذا الترى كرس بدار قد عفا إذا الزمان بمضي الحنفاء يذكر اختفاء آثار السلف ببدع قد زينت بين الخلف من نغان ياو تي ين نغان ياو تي sunna seen bi saa su dafa mel ni luy rab mel ni kër gu rab bu doon kër la daal sàkket yaa ngi funax yéen ya naay na xer ya daay na jamono ji ñu toll ngir wéyub gaa yu baax yi ñu ko doon dundal dañoo wéy ndax bàyyi nañoo xentu jeexiti gaa yu baax yi fi jàll ba jàll ngir ay bidaay yu taaral comme niru dara te fekkul dara ci la daal di teg nag ci mbaggam gàddu yitte nag yeesal diine jooju
waxtaanee sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéene ca woo man jaam yi jëmale ci seen borom subhanahu wa ta'ala wax ne diinun siwaa islaamihi laa yuhmadu inda al-ilaahi diinu jadid yëpp diine ju dul diine lislaam diine ko suñu borom diine lislaam yoo jënd laa yeesal si yabuthu uluuma diine xatay mujaddidan nahji nabi bil xatir asbaafa sama xalima ñoom bind dafay bind ay xam-xami diine yuy yeesal gënum Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamee ne tabax mel ne lu rab lil Mustafa nawaytu maa jënd sunnatul gharrawi ni Ahmad ñaana dama yéene yeesal diine Mustafa sallallahu alayhi wa sallam def ko ci tarjam jaddidu tawxiida wal furuu'a ma'a tasawufin hawa furuu'a dama fas yéene yeesal tawxiid yeesal banqaas ya ànd ak tasawuf bi nga xam ne laq na kaw nawaa xadiimuka alladi bika ihtadaa xawda ibaadin bika sumta sa xadiim bii day yéene naa gindi ko ci yow te gindi nag jaam yi ci yow tegu ci yoon ak tege ci la woon nag di def yépp nag ci ñu gindi ko ci njubug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ahla barri yaa ahla bahri ujuli barri bahri saxaayi laakin unaadi kullal bilaadi ilaa ibaadi bilaa jalaay kon ñëpp la woo kenn waa géej ak waa jéeri réew yëpp waa leen jëm leen ci yéen ci yeesal suuf si sallallahu alayhi wa sallam ñu gindi ko ci njubug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu ahmadu ila saada yad'u al-malaa bil ilmi wal ibaada nee na ahmadu mii day mi ngi woote jëme ci ak texe mboolem ñëpp waaye jaar ñu ci xam-xam ak jaamu yàlla di woote jëme ci yàlla ñu tawxiid ak yëpp ma gis mi noonu ma faral ko ad'u ilaahi bit tawxiid wa maa ra'aytu anhu min mahiid lillahi ad'u wa tafaqquhi bila may li ghayrihi wa kulli xabila nga xamee ne nag woote ne nii mu wootee bañ yàlla defal tawfiq wiisi ko la samp nag daara mag a mag ngir jàngale xam-xami lislaam yi ak tasaare maarifa ci njëlbeen mu ci bopp moo daan méngool bopp njàngale mi di jàngale boppam di ko wéyal ba nim ko tege ci loxo yi lenn ci li ko jëkk a topp sampali ñu di jàngalekat ci mel ni bokkama Cheikh Ibrahima Faty Mbacké Daaru Muxti xam ne yoroon daara ju mag a mag majlis mag xam-xam di sonne lool njàngale ma ay borom xam-xam di ay kàngam yu mag génn ci daaraam ni ñu xam mel ne al-allaama Alxaaji Mbakke Buso ma it jiite woon daara ju mag a mag daara ñëpp xam ay kàngam ak borom xam ne yu bari yu mag génn ci daara ñeen sëñ Abdourahmane Lo mi nga xam ne suñu ba dénkoon muy mokkalal alquran ndaw ja ca toll sëriñ bi ci boppam nag di saytu boppam yëpp wala daara yëpp saytu boppam daara yëpp majalis yëpp nga xam-xam yëpp di ko saytu boppam wàlli ca nag te dolli ca nag ngir yombal liggéey ba taalif ay téere gàttal mu taw walaat yi nga xam ne moom moo fi nekkoon yëpp chara mutoon yi fi nekkoon daal ci fiqhu maliki yi tasawudu sixaar tasawudu shubbaan al jabru nafis ak yu dul ñoom bu dee ci tawxiid mawaahibul quddus faydul ganiyil mughni jazbatu sixaar an laibi fi xutbal muxtaar booy seetante turi téere yi rek la ca fekk ci ay maani ak yu dul ñoom da ca tasawuf masalikul jinaan nawirus sudur mulayyinus sudur maxaaliqun niiraan fatxul mannaan ilhaamul waduud ak yu dul ñoom da ca xawaa'idul luxatil arabiyya saadatul tullaab wa raahatul tullaabil arab
xam ne kon la mënta ñàkk ci lu nit ki war a mën a jaar ngir xam la muy jaar ngir mën a jaamu yàlla te sellal ko lépp gannaaw bu mu sampi daara yi ba noppi taalif ko ngir yombalal leen xam-xam mel ni liggéey boobu nag ci la Cheikh Mouhamadou Mountakha nag bee lii moom bi ndax bis sëñ bi lii mu defoon lépp teewul na ma am yéene nag daara yu mag a mag a mag yoo xam ne wala dafa juddoon taal ngànje moo xam ne jineer bi dañu toll fépp di ko séen ba mboole di jóge feneen ci yeneen réew di ñëw di sàkku si ci leeru xam-xam boobu yi sëñ Mountakha nag di leen yooyee moom la fenqewaat taal ca taal bëri bii mu taal muy loo xam defal na ko Sénégal defal ko adduna sépp defal ko jullit ñëpp waaye mu nekk mbégteem mboolem jullit yi noonu bi fi desoon ci naali Sëriñ Tuuba yi naaloon te yéene ko amal ñi ko fi jiitu ay waajuram yaag magam yaag ku ci nekk tey sawal mu def ko yéenam yëpp ci loolu ba taxawal ko di ko jàng ci weesu lii nag liggéey bu rëy am solo boo xam ne xol yëpp sedd na ci xol yëpp itam bég nañ ci mu nekk loo xam ne dund la wax ci lay mën a jaar ngir maxwal ummiya far lépp lu réer Sénégal jëlee na ko wax mu nekkoon liggéey boo xam ne xam nañ ne dana jëm ngërëmu Sëñ Tuubaa lu gën la ci am ndax dafa seral xolam xol léegi bëggu Sëñ Tuubaa waaye noonu la ci yëpp itam bëggee noonu la ci jullit yëpp itam bëggee ñaan suñu bopp gën koo dëgëral liggéey lépp kon ci xidma boobu lay tàbbi xidma yeesal suñu sa sam ak tasaari xam-xam tasaari diine tasaari njàngale bi lislaam ba ak fépp nag loolu moo doon si yéene si Tuubaa ba tàmbali woon ca am lu mu ca tàmbali woon feeñal waaye nag bàyyi ko ci suñu loxo yàlla def ko taw féex nag loola sottee ci yàlla na ko jiitalu yàgg ba na ko tam naalaat yeneen naal yu bari te lépp mu sotti li nga xam ne Sëñ Tuubaa kon def na loolu yi kon ci la tàbbal kon ci mbégte ca xoolu soppeem ba sallallahu alayhi wa sallam loolu jubloon rek naan mahabbatul ilaahi wa nabi qalbi li nuski aqrabin wa nabi dafay bégal yoon saa sallam laabiri gi may laabiri muy laabiri goo xam ne ka jege ak kasoor yi ñëpp abu ful wajhi llaahi ilman mubarakan yasullu lasi ahyal layaali an umi tawaali fasaadaati ujaddidu nasiha li wajhi lladi a'la midaadi wa mirqami xam nga ko dafa jël taalif yëpp yi jiitoon yëpp gaa yu baax yi taalif yëpp mu jël ko yeesalaat ko dëppale ko jamono ngir yeesale ko lislaam waaye laa biiri ci am wala xeet ci ko doon gàttal ko ese leen ko leeral mubashiru xayra xalqi del xatti xidmatan bi aqdin wa fiqihin bi tasawufi lal jadal damay bégal ngeen jëmi def sallallahu alayhi wa sallam ci bind ci di ko liggéeyal ñett yi nag ci tawhiid ak fiq ak tasawuf waaye ko bind nag daal nag ngir tàgg sant wala weer damay waaye yemul nag ci taalim nasar yi rek donte mooy jalbin ga mooy fanu baak muy jàngale xam-xam mooy jalbin bi waaye da ko seexale nag ak tarbiya ak tasbiya fexe ba defar xol yi defar jikko yi sell leen samp daara yoo xam ne da ko jagleel rek ngir tarbiya ngir ruuxiya defar ruux yoral ko boppam masuuliyatul israaf bi yëpp defar na ñeneen ma leen yaa ñu defar waaye ci jalbin moom gàddu boppam ñu defar seeni xol waaye di leen nga xam ne ku ñëw ku nekk foofu la lay jaarale maanaam bu jógee ci daara xam-xam yi mu jaarale ci daara jooju ñu defar say jikko ñu ñëw itam jébbalu si fekk say at ñoo si jàng ci ay téere yi alima soob la ci yoon des yi ak tarbiya yar leen ci sellal yàlla rek tax
nëbb ak ci lu feeñ dox ak ñoom itam ci di leen tàggat ci di leen xiifal di leen liggéey bu bari di leen yan du yàlla gu bari bari ci laa ilaaha illallah ak jàng xasida yi nga xam xasida yi du yàlla la ak saxoo ak laab ak jaru nit ñi rawatina jigéen waaye itam mu di leen yéegi ci jombaxtani kawe ak mat bañ àgg nag ci maarifa ak jege yàlla subhanahu wa taala ba laax bi ñu gërëm ñu gën a mag jamono yax mi ngi ci loxo yi nasaraan yi rek dañ seen loxo yëpp ba màng pour sa bopp ci nekk ci seen biir di leen woo ñoom ci lislaam di leen woo ak ci topp yéen saa salaam yaa ayyuhal yahuudu wan nasaara kunu li xayri muslimin ansaara yéen ñi nga xam ne yéen nasaraan yi maa ngi leen di woo ngeen nekk rek ci biir yéen saa salaam li ma jaaxale nag mooy masawu suñu mbokk ñu jullit yéen ak ñu seen ci yëngatu suuf sa fa nekk ba ay jullit yu bari loroo ca masawu di ñaan suñu bopp ña ca lor yëpp yàlla suñu bopp ab leen ak ñaan ñëpp ñu ñaanal leen am suñu mbokk jullit lañu doon dal seen bopp yëngatu suuf sa ba bare ba lor ci ñaan sant ñëpp دارين متليا بخير كبر وعج بن ربي يا الله يا واحد اجعلني دارين منفردا ما المنى بآسيس منك يا الله يا واحد اجعلني دارين منفردا ما المنى بآسيس منك يا الله